asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax yéen ñuy suivre ñëpp seen sama xalaat professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay fay sëñ Pape. di fàttali rek ñi nga xam ne ñi ngi suivre peut-être koo xam dafa tombé ci vidéo bi mu xam ne yaa ngi tudd professeur Ousmane Ndiaye nekk tradipraticien du nag tradipraticien comme tradipraticien yi. tradipraticien yoo xam ne mënuñoo lire seen tur ba lañ ko bindaloon mënuñu koo lire ci arabe mënuñu koo lire ci français. loolu tradipraticien la bu kenn xamul. yow tradipraticien boo xam ni maanaam jàng nga médecine moderne médecine traditionnelle te loolu dafa difficile nga gis ko ci benn tradipraticien. lu difficile la. nga xam ne garab yi ni nga koy xamee fii mën nga kaa wax fee. comprendre nga voilà te loolu dafa yaakaar naa bu ko tradipraticien yëpp doon def. dinañ seen collaboration ak médecine moderne dina gën a yomb. yomb effectivement. bañ nga ko ba képp koy ñëw si yow li nga koy wax mooy ndax hôpital ñoo la ko wax. damaa feebar sax nga ne ko ndax hôpital ñoo la ko wax. parce que xam nga ni. matériel yi diagnostiqué feebar ba am ne feebar bii mu am. hôpital ñoom ñoo ko yore te ñoo koy def. bu ko defee à partir de loolu yow feebar bi xam nga solution am nga soog ci engagé wu. te loolu nag lu am solo. am solo loolu moom. waroon nga jéem a fexe ci seen association yi. médecin traditionnel yi ci bokk yëpp ñuy def noonu. di yomb de Pape. loolu am na solo di. di yomb. loolu collaboration bu rafet la. buy tax tam nit ñi mën a wér. xam nga Pape doguma la mais parfois dama koy wax damay wax ne ñun médecine traditionnelle. du ñu dem. waaw du ñu dem mooy war a dem de. non si duñ dem parce que man jéem li nga wax ne jéem naa ko ba sonn mais 90% yi. kenn ku nekk sa bopp rek ngay tàgg saa ne maanaam sa bopp rek ngay tàgg sa xam-xam rek ngay wane. waaw da nga wóolu da nga doyloo li nga xam. waaw maanaam tey bu ñu doon def réunion exemple. wala suñu groupe bu kii nu mu tuddati WhatsApp yi. kenn ku nekk sa bopp ngay wane. xam nga ni wax. si je comprends. loolu mu baax xam nga médecin yi bu ñu toogoon kenn du ni kii naan kii de par respect rek. ngay jox sa mbooloo médecin ni ko docteur alors docteur na nga def docteur nangam ngeen waxtaan ci xam-xam. mais ñun suñu cas yi du demee noonu kenn ku nekk da ngay wane ni. kee xamul dara maa xam waa di wane bu ko defee du ñu am débat objectivité. waaw dëgg la suñu objectif lii la fii la ñu war a atteindre lii la ñu war a def lii la ñu war a def ci année bi. ñun amuñu kii yooyu ku nekk daal lacune ñu former leen. waaw voilà loolu doon na baax loolu toujours dama koy yàgg naa ko wax ba léegi mënatuma koo kaas parce que ku nekk nag say vidéo daal ngay génnee wane say bopp wane say xam-xam wane say lii loolu taxul mu ñu dem. waaw loolu mooy suñu problème dëgg la. keroog maa ngi koy wax benn waay mi ngi bind traitement varicocèle. ci TikTok bi léegi varicocèle mi ngi ko bindee VARIKOO2SEL. ni ñu ko déggee rek lu ko bindee. léegi. xam nga bu ko médecin gisee dina ni kii du ko gëm. parce que xam na ni kii feebar bi non seulement. xamoo rek nu ñu koy bindee. munoo ko xamoo est-ce que xam nga mooy lan ainsi de suite te noonu la mel ci hémorroïde am na ñoo xam ne hémorroïque la ñuy bind am na ñoo xam ne doo xam. donc yooyu dañ ko war a dépasser. waaw logique quoi. comprendre booy wax ci benn mbir dafa war a nga maîtriser ko. wala nga xam ko. comprendre wala yenn saa yi nit di wax ci symptôme benn feebar boo xam ne da nga naan kii est-ce que lii lay wax. parce que li muy wax da nga naan dara fondé wu ci donc mooy loolu. biñ commencé def vidéo yi ngay commencé wax ci principe actif yi. waaw da ngay gis après tradipraticien yu bëri yi wax ci TikTok bi dañoo reprendre yooyu nga doon li nga doon wax la ñuy reprendre. ci yeneen vidéo xoolal jabet bi rek suñu jabet bi principe actif. ay temps kenn moo fi mën ñeme woon wax jabet day wér. ay jamono tamit même chose gars yi koo ci gis lu ma lay wax oto xaw ma nangam nga baxal ko. oto nga baxal oto nga baxal bi nga commencé wax ci diggante baxal ak xooj. infusion ak sotti ndox mu tàng ak yooyu. différence bi mu am ci ni muy garder principe actif yi. laa gis gars yi commencé tam di gën a bàyyi xel moo tax nag loolu comme bu ko xeeb parce que dina def ay changement effectivement waaw dina def ay changement parce que nit ñi léeg-léeg dañuy rëy wane ni lii ci diw laa ko jëlee dañuy xaw a rëy tuuti quoi mais du tere da ngay def dara nga gis nii da ngay gis après ñu bëri dañ ciy toppaat parce que man la ma koy seetlu yu bëri bi nga ci waxtaanee xam nga vidéo yi bi ñu ko commencé def ça fait des années ñu bëri bi nga ci waxtaanee après ci ngay gis ñeneen borom xam-xam commencé di ci waxtaan te avant loolu mosuñu ci wax ma xam ni kon dañoo seetaan sa vidéo nga wax ci ñu xam ne lii nii lay demee ñu commencé ñoom it jubbanti seen communication commencé ñëw ci ay principes actifs wala lii nangam commencé wax ci ay infusion décoction macération daaw te loolu daaw ko dégg kuy wax waxu plante kuy wax ay yooyu baxal rek lañ naan wax yow nga wane ni am na yoo xam ne dañ koy baxal am yoo xam ne boo ko baxalee dootul faj yaa ngi mel kuy naan ndoxum kese te loolu ñu bëri xamuñu ko woon effectivement te loolu c'est très important te leeral nga ko ci chaîne bi ñi mu intéressé bu ñu tàppee décoction def Ousmane Ndiaye dina ñëw wala ñu def macération Ousmane Ndiaye ñu demee noonu yëpp dina ñëw bu nekk détaillé nañ ko voilà macha allah léegi nag ñuy soog a ñëw nag ci li ñu intéressé ci vidéo bi ak loolu entre parenthèse la effectivement muy professeur yan lekk ngay conseil nit ñi ci jamonoy sedd bi ñu nekk
waa sëñ Pape loolu de xam naa ne vidéo bi dina neex njóobeen yi moom parce que njóobeen yi moom bien sûr boo tuddee lekk rek seen affaire commencé dinañ kontaan mais ci dans chaque chose li olof li tubaab di wax chaque chose à son temps lu nekk dafa am jamonoom dañ koy faral di wax en général surtout période yu mel nii li may bëgg a wax nag moo tax ma koy wax mooy que ni jamonoy sedd recommandé nañ ñuy lekk gu tàng comprendre je comprends waaw donc lekk bu tàng da ciy baax ci jamonoy sedd te dina la éviter yenn feebar yu bari donc nit ki bu amee supp bu tàng di ko utiliser wala cere bu tàng ñeex mi ak yu demee noonu donc yooyu mën na ko prévenir ci yenn infection parce que problème pendant sedd dafa am microbe yoo xam ne mën nañoo gën a développer ci sedd bi parce que température bi leen di rey amuñu ko parce que am na microbe yoo xam température bu mag moo leen di rey maanaam fokk luy bax wala luy tàng comme que ñu ngi ci seddaay nag ñoom dañuy mën a dund donc moo tax donc léegi bu ko defee nag nit ki buy lekk moom nay lekk lu tàng donc da ciy baax lu mel ni dugub wala yu demee noonu moo xam ñebbe wala sorgho wala yu demee noonu wala mu am supp wala supp carotte ak yu demee noonu wala lu mel ni chou baax na ci chou pommé bi ak yu demee noonu lu mel ni laaj aussi problème sedd nit ki di ko utiliser baax na ci lu mel ni soble aussi nit ki di ko utiliser baax na donc ci légumes yi wàllu légumes yi yooyu bu koy utiliser baax na ci moom su fekkee tamit ci wàllu fruit la lu mel ni papaaya waaw di ko utiliser ci wàllu sedd bi baax na wala lu mel ni mandarine wala lu mel ni orange surtout lu mel ni banana tamit baax na bon citron baax na ci mën nga ko def jus comme mën nga ko utiliser noonu paccal ko di ko naan noonu yaa xam donc aussi moom it baax na ci moom lu mel ni jën ak nen yooyu aussi baax na ak yàpp moo tax man la vidéo bi moom vidéo njóobeen yi la donc baax na ci ñoom dañ ko utiliser mais tamit bu delluwaatee ci wàllu tisane ci wàllu li ñuy naan lu tàng aussi da ciy baax loo xam ne day tàng maanaam ci wàllu seddaay moom bu ñu mënee bàyyi wàññi boisson yu sedd yi di jël ay tisane di ko utiliser dina ci baax lu mel ni jinjeer boo ko defoon jus mais nga def ko jus boo xam day tàng maanaam nga tee nga koy def quoi lu ma ne comme was daal exemple ni ma la ko mën a expliquer gis nga yu mel noonu yooyu boo ko am day baax lu mel ni clou de girofle mooy xorom polle donc yooyu baax na ci seddaay bu tàngee nit ki bu koy utiliser du ko def dara quoi donc yooyu lekk la yoo xamante ni wala naan la yoo xamante ni nit ki mën na koy utiliser mais nag di éviter surtout bu ko mënee wàññi produits industriels yi yooyu moom bu ñu ko mënee bàyyi moo gën yu mel ni meew yeeg kii nu mu tuddati loo xam ne daal c'est industriel ci usines yi lañ koy fabriquer ne waaw baaxul mais lu saf kaani ba mu ëpp tamit baaxul seddaay bi pourtant maa ngi la doon bëgg laaj sax dama bëggoon boo daanlee man la kaani nag ndax baax na ci seet nga ñëw kaani parce que kaani moo ko lekkee da ngay tàng waaw kay da ngay tàng moo tax ma doon bëgg laaj excès bi baaxul excès laa la wax waaw moom mën nga ci laal tuuti mais excès de kaani bi baaxul même excès de sucre bi aussi sucre bu bari maanaam nuñ ko mën a expliquer baaxul ak waaw nit ki tamit waaw ak poobar waaw day tàngalaate mën nga ci jël tuuti rek donc di nit ki di jël lem di ko utiliser tamit baax na ci. d'accord lem waaw lem aussi baax na. maanaam daal nit ki bu mu topp naan damaa seet dafa tax muy lekk kaani gu ëpp. bu ëpp waaw wala muy yokk la mu doon def ci poobar. ci poobar ak yu demee noonu. waaw mën na ko indil yeneen jafe-jafe quoi aussi. d'accord kon loolu yaakaar naa loolu moom c'est raisonnable. comme li ngay wax ni njóobeen yi dinañ ci kontaan. ndax xam naa am njaayeen nga waaye comme bu dee sama côté moom ñi sant Cissé. moom ñoom laa gën a yëpp ak ñi sant Sylla ak Kébé ak Camara Kébé gi waaw macha allah ñoom dinañ ci war a kontaan ñoom tamit de kon professeur ñu bàyyi la ko tàggoo ñi ñuy suivre ñëpp ba semaine prochaine ci yeneen vidéo yoo xam ne dina amal njëriñ sénégalais incha allah sëñ Pape ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen jégaluwaat nag ci vidéo yi ndax parfois rek ni nga ko faral waxee ne nit moom wax moom dafa xaw a doy waar mën nga wax ba juum donc bépp njuumte buñ ci def ñu ngi koy baalu mbokk auditeurs yi dëgg la di xam ne du suñu intention defar rek moo ñu taxoon a jóg bu fekkee defar nañ ci loo xamante ne xëy na blessé na kenn wala gaañ na kenn ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax nag asalaamaaleykum wa rahmatullah aleykum wasalaam wa rahmatullah